ñu ne acca nañ avancé ñu ne acca Farba Ngom keroog dégg nga fu muy mujjee. ñu naan moo bañ a takk ak bañ a takk. Lat Diop xoolal waxoon nañ ne Lat Diop moom kii moom papaam dee na sax ñu bako si kaso bi. mooy ne kii moom du génnati xanaa 5 ans yi jeex. fu mujjee wax ma lan la ñuy jiin nit bañ tàmbalee ba léegi jiin ji ñu teg ci loxo mu nekk lu fasaa. pourtant El Malick mu wax na ni am na ñoo xam si ñu ngi delloo si suuf. waaw yow bañ ñu woo leen xam nga moom dama ne leen man wax naa la un état. lépp lu ñëw si waxi mbedd bu ko booleeg état. état c'est vous avez fait la qualité. Tout ce qui est écrit doit être fait. Tout ce qui est fait doit être écrit. C'est ça là une république. waxu mbedd balaa nga koo wax sax dafa wan nañu ne jóge na si siège président assemblée bi dem na ba Touba wala ba Tivaouane toog reetaan ak nag loo yëgul nag. am nu ñuy def si suuf wane ne soo ko waxee mu ne casquette politique la. mais c'est-à-dire ñi nga xam si ne des autorités politiques ñi nga xam si ni tey ñoom ñoo am mainmise te tamit ñoo toog fi ñu war a toog ñooñu buñ ñu waxee bu ñu gëmul kon kan lañu war a mën a gëm. xam nga kan ngay gëm si àdduna. nekkul positionnement mooy ku la wax démb nga gis mu wax la tey nga gis mu wax la barki démb nga gis. mais ku lay wax lu mu la wax mosoo see teg bët lu mu la wax mosul am fasaa su la waxatee bul gëm wala soo gëmee yow la concerné c'est ça le problème. mais aussi ñii depuis ba ñëwee ñoom li ñu njëkk a def mooy assise de la justice ñoom dañoo yàgg xeex pour l'indépendance de la justice aujourd'hui ñii ñuy woone yépp di leen bàyyiwaat ne pensez-vous pas que su doon ñoom ñoo koy ordonné ba léegi ñoo ngi ci kaso bi. foofu la mot bi nekkee MAUX. mooy assise de la justice yooyu. Jusqu'à présent on attend la validation de ces conclusions. donc bu ne me dis pas des assises de la justice. amul benn njëriñ. su amoon assise de la justice ñii duñ leen tëj. parce que day am un procureur de lan de liberté. oui juge des libertés. moo nekk conclusion phare bi amul. donc ne me dis pas que ne mooy ñoru leen su leen ñoroon suñ si jógee comme ni ñu ko defee 3 mois après leur accession au pouvoir. su leen ñoroon dañ koy entériner commencé koo appliquer ba léegi anamu France daal di xiddeem ñoru leen c'est du populisme. mais tey Ousmane Sonko mi am ba léegi mu ngi naan justice bi changé wul magistrat yi fi nekkoon jamonoy Macky Sall non moom moo wax loolu. non déglu ma kon nga may ma daaneel xamagul fu ma jëm Ousmane Sonko mooy wax naan justice bi changé wul magistrat yi fi nekkoon ñoo fi nekk maanaam ñi fi nekkoon jamonoy Macky Sall aujourd'hui képp ku justice bi woo ñu bàyyi la est-ce que aussi joxuñu ko raison. non joxuñu ko raison dañ leen war ta woo. waruñ leen woo. nit soo koy woo da nga koy woo su lu dëgër. et aussi soo wootee nit c'est-à-dire seen ñaata confrère lañ fi woo. je te dis une chose. man ñu demaat si fait yéen a ngi toog témoin des faits ngeen yéen a ngi si réew mi. réew mi lañ fi convoqué Azoura Fall. un médecin à l'espace de 24 heures décerné ko benn document ne dafa attesté ne dafa fou. le procureur ñu sukkandiku si libéré ko naam commenté ne document boobu ne moom joxul sax. kii nii parce que gisul ci Azoura dof mais malgré banañ ko mu dem nee nañ dafa dof yow tey le gars le citoyen bu ñu ne dafa dof yaa ngi koy gis yow xam naa ne ñaanalu ma ko soo amee mbokk mu dof bëgg mu mel noonu quand même pas mu nekk dof carrément maintenant c'est ce même pays les 3 professeurs décernés un dossier attesté ne ces personnes-là sont c'est-à-dire ils sont incompatibles à la vie carcérale. L'État du Sénégal xam nga avec Azoura defuñ contre-expertise. dañoo basé wu si kenn ku émettre ñu ba ko. mais bii nii l'État a pris la peine de déployer son argent pour faire contre-expertise. indiwaat 3 professeurs waxuma la kii médecin laa la wax d'abord. bu pratiqué wul sax parce que dañ ko nommé leneen. mais les professeurs ñu ñëw attesté kii def na woon. le cas de Farba Ngom sa vie n'est pas compatible avec la vie carcérale. ñu njëkk ñi loolu lañ def. ñu indi état décerné des professeurs pour ñu def contre-expertise. ñooñu ñëw gën a accentuer le cas waxuñ ne incompatible de dañ ne du jour au lendemain kii mun na des ci seen loxo. ba léegi loo ci gis yow. mu ngi ci loxo yoon. lu tax dëgg la. ana dof ba moom moo ngi si GMC kii xaama yi donc daal di caaxaan. donc foofu da nga jàpp ni daal. déet du jàpp nañ jàpp man du may jàpp nañ jàpp ay fee laa teg. léegi man ay jugé mën nañ ko bañ a gis. ok parce que dossier bi peut-être nekk ak nañ sa analyse. man dama parce que ñoo am seen intime conviction. man dama nangu la démocratie. dama ay fee laa analyser
mënoon naa tiire ne kon nangam sàngam fee yi daal moo ngi nii indi nañ benn médecin attesté na nit ne dafa dof ñu ba ko 3 professeurs c'est-à-dire quelqu'un hiérarchiquement qui est supérieur au médecin décerné nañ faalewuñu leen ñu indi yeneen 3 professeurs muy 6 avis des professeurs de rang universitaire 6 avis yoo xamante ni ñoom ñoo nekk même phase mais au finish dañoo gis ne benn waxu médecin bi nii moom moo nekk au-dessus di si kàddu professeur falaa yam comme ni nga ko waxee comme neex na si jàngat bi la ñenn ñi ñu ngi wax comme quoi que ni Ousmane Sonko était malade et pourtant kenn bàyyi ko woon mu génn très rapidement parce que dañu ñëwoon téye ko fii et avant ça aussi il y avait des gens yoo xam ne si ni tey am na kenn bu ñu rappelé woo si période du Macky Sall am na ko xam si ni man tur bi laa mënul jàpp ba léegi dañ ko convoqué woon mais si 6 roulante la ñëwee wuy si te pourtant voilà Omar mooy li ma lay wax sànq ne la yow da nga war di moytu di layal Ousmane Sonko mais layalu ma ko les faits lay andi fay waaw ba léegi nañ wax si fay Ousmane Sonko dafa feebar Ousmane Sonko génn nañu dama doon tappale di non stratégie politique beneen bi la bokkul quoi déet boobu la di bi nga wax ni la moo génne li ngeen ma doon gis nag may yëpp sëñ Mountakha indi tàndarma ak yooyu yëpp moo tax ñu yegg fii ñu yegg ndax stratégie politique bi dama doon tappale réew mi kenn sonn fi mais tout à l'heure yaa ngi doon waxu kii sànq yaa bi may commencé laa xam ne lii damay andi sànq yaa ngi doon waxu lan la nit waxee ne damay tappale nga koy utal lay ah mais période bi kii doon wax bi Omar doon wax boobu waxul ni dafa tappale de boobu waxul moom kay première waxam si période bi moom période bi muy wax première wax bu si Ousmane Sonko àddoo mooy ne dama doon tappale période boobu la ñu soxnaa waxee ne Ousmane moo ngi waajee am insuffisance rénale Ousmane benn côté bi doxatul période boobu la ñu ay dem di wax ne Ousmane mi ma gis su fanaan ne yàlla la mais Ousmane nañu ñoom loolu lépp ñoo ñu wax moom da doon tappale waaye ñeent tamit toujours Ousmane alors tout à l'heure yaa ngi doon wax waxu taxi nga ne genre li ñuy wàññi yëpp li ñuy teg si taxi la ñuy wàññiwaat mais par exemple ak Omar Sànq li mu doon souligner bari na entreprise yoo xamante ñoo ngi doon naan dañ fiy nekk nu mu leen neexee duñu fay taxe ak dëkk bi ñu doon fay taxe sax bariwul tey jii ñu ne dañuy taxer est-ce que aussi ñoom jëluñu voie boobu comme plan de redressement bi pour relever l'économie ak suñu population bi actuellement Sénégal ni mu endetté ba même les institutions financières nanguwuñu sax lebal est-ce que tamit bëgguñoo sukkandiku ci taxe yi pour mun a financer seen ay projets. c'est-à-dire dama la bëgg wax ne la une remède doit être globale. bay na say fekk. saweewu tam dañuy def taxe dañuy relancer l'économie mais na tàmbalee si ñoom c'est ça le problème ñii lay wax ne dañuy def remède ñoo jël 5 milliards séddale ko des gens yoo xam ne kaayaase lañ fi nekkoon 5 milliards yu jaarul fenn. ah mais 5 milliards matagul de. 1 milliard yi la ñuy jël te 1 milliard yi wax nañu fi ñu ko jëlee. warut ne. c'est pas à eux de définir des martyrs ay nit yu nekkul benn martyr amul. ah ñi ñu dagg seen tànk yi ñi yàq seen luñ bët def yi et tout. dañoo xeex pour la République. Il y a la justice ici dans ce pays. Ouais. Nous on est des républicains. C'est la justice qui dit que toi tu es martyr. Toi tu es condamné. Toi tu es innocent. C'est pas des gens. mais sur ce dossier ndax jàpp nga ni dina gaaw. léegi les ministres ñu taaloon seen kër yi yéen gisu leen ne kër Matar Ba dañ ko taaloon. ah mais ñoom am na nuñ ko waaw non damay laaj Matar Ba këram taal nañ ko. oui jox nañ ko si 5 milliards yi. donc je sais pas mais daal li ñu wax mooy. invité nañ ko wala ci sa baaw ok waaw loolu xam invité nañ ko kër jox nañ ko carte si martyr gis ngeen benn sénégalais bi nga xamante ni tey bokkoo Pastef nga amoon nga amoon gaañu wala yàqu ñu invité la ne la martyr wala yow nga gis ne désigné nañ la martyr. man de am naa kuñ ma si wax keroog ki ñu waxoon si plateau bi nañu bokkul Pastef gaañoon nañu ko période boobu et que jot na si affaire yi. lan la affaire la jot. si 1 milliard yi ñu séddale. war na see jot moom. ah nee na jot na si te bokkul Pastef. dafa warul dafay dem. ce qui veut dire que kon ñii du Pastef kase waa Pastef kase la ñuy joxe loolu c'est positif. c'est pas à Pastef de distribuer. dañoo nekk dans un pays de droit. dañuy def justice mu faire son travail. mais bu ñu gisee ni peut-être dossier boobu mu ngi yàgg. réew du gis-gis parce que tamit depuis boobu ba léegi dara lu jëm ci mbirum martyr et tout
suñ jógee fi xam nga lu ñu def dañuy julli tàkkusaan ouais amul ne dañ doon émission xat-xat duñ ko def ñeenti rakk dañuy def ñaar tàkkusaan la ñeenti rakk la comprendre nga loolu mais boo voyagé yàlla c'est-à-dire dama la bëgg wax ne la am na yoo xam ne du yow ni nga ko gisee mais war nañoo d'accord ne pour que nit ñu ne moom moo responsable coupable ou pas mais du si nit ñi loolu xanaa war nañ ko ak fu nit far waaye justice facile c'est la justice mais ñoom leen indemniser wuñu dañ leen jox ça pour aide d'ailleurs moom laa wax dañuy variation la ñuy def suñ defee mbir suñ génnee dañuy dekkee sa 5 milliards pour indemniser gars yi topp leen du yéen ay indemniser di leen ton ñooy léegi dañuy neexal d'abord balaa ngay neexal sax da ngay xam ñan ngay neexal te du yow yaay définir ñi nga war a neexal ah mais comme Maïmouna Dièye moom moo géré tout ce qui est nu mu tudd affaire solidarité et tout xëy na moom parce que wax na bi mu demee fa nga xam ne moom moo di Grand Théâtre am nañu ay critères yoo xam si ni moom la ñuy xamee ba xam exactement kii mérite mu pour ñu jox ko ou pas c'est-à-dire que ñoom ñëw ñu rek tëb daal di jox nit ki topp nañ seeni ay enquête xam ni kii kat mérité na ko wala déet na bëri na ñoo xam seen liggéey foofu la jaar yàqu bëri nañu si am ay traumatisme c'est Maïmouna Dièye qui l'a dit à qui de définir ces critères? Vous voulez dire à la justice? Ah, yow kañ la la. man kay dama xam ne fa nga jëm. dañuy naan wax ju egg dafa ko moom. Mais c'est à qui de définir ces critères? C'est à Maïmouna Dièye. mais nañ bàyyi caaxaan. gisoo. nañ jox ku nekk li la war ci réew mi nga def ko ñu dem. À qui de définir ces critères? À qui de dire que cette personne est coupable ou cette personne est victime? C'est pas à eux. Tout le problème c'est là-bas. Et aussi pour décaisser une somme boo xam ne ni l'argent du contribuable la République dafa wax ne dafa am yoon bu muy aw. da nga koy soumettre dañ koy voter day aw nii dañuy aw nii trésor nga koy décaisser nangam ak sangam indil papier bañ xam ne yow la du ay Orange Money du ay Mobile Money. nga naan joxe naa tant de milliards mais 100 millions xaw ma lan frais de kii de transfert. transfert moom da ci am. mais tamit quand même gis nañu effort yi nga xamante ne état bi ñoo ngi koy mis à part la justice. gis nañu ces temps yi passé waa Émirats Arabes Unis délégation bi nga xamante ne ni yónnee nañu ko fii si ki nga xamante ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko wax nañu ni signé nañu 10 mémorandums sur le plan de la santé sur le plan de l'énergie sur le plan pétrole ak gaz bi gis nga même Ngagne Demba Touré keroog gis nga ko mu taxaw ak quelques scénarios ne signé nañu ñoom aussi benn convention pour commercialiser li nga xamante ne nii moo di l'or ubbi benn plateforme boo xamante ne nii c'est pour la commercialisation de l'or tey jii yooyu aussi est-ce que nekkul ne état bi aussi ñoo ngi teg des pas pour relever vraiment cette économie bi nga xamante ne dañuy naan dafa nekk au bord de la faillite. teguñ dara. ah Chine. délégation bu fi ñëw mémorandum yi ñu signé na. teguñ dara Chine. lañ Ousmane Sonko waxoon ne gisuñu wan ñu ay groupe nit nañ investisseurs chinois yi dañuy ñëw. anañ. mais est-ce que day annoncé dañuy ñëw rek ñu ñëw dese na leen fi temps tamit de est-ce que nekkul donc ba tey joxewul date ne date dañuy ñëw mais au moins Émirats Arabes Unis ñëw nañ donc pourquoi pas ngeen kii si. ah mais annoncé nañ ko. si c'était pas le cas ne pensez-vous pas que dinañ ko démentir. annonce nga wax. mooy la les annonces précédentes gisaguma ci dara. ñun dañoo yaree ne ku la dig ku am